A'udhu billahi minashaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Gannaaw ban sante yalla di yeesalat suñu boomu ndiam ci mom say suné non lañu defat di julli ci alayhi salatu wassalam wi sayyidina muhammad sallallahu alayhi wassalam di santati cheikhul khadim bu wata nan jazaaka ya bamba di jaajeufal bay falam ba ngunba mam seyna bu njaay dabay mam seyna bu njaay nan ko jaaramati fal dañuy jito ci ñewek cheikh ibn khalifatul ham fi tariqatul muridina cheikh muhammad al muntakhal basir du ko ñaan suñu borom ñaagal ko fi lol lol te and ak weer te nalim na liggeel mam ji serigne touba nalim na liggeel mam soxna jaar bu sa jaariatullah suñu borom katna ko yeegal tan and ak mom non lay dag bu utup cheikh rafal di fek sama mam sama khadit serigne sama lepp serigne modou menda fal di khalifa jalal kullu bay fal di ñaan suñu borom ñaagal ko fi lol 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 te and ak weer ba li sa suñu mu jek ndigal cheikh mohammedul muntakha bi tan and ko ak mom non lay xaar sama yaakar tek ëlëk sama buntu ci kër cheikhul khadim mu nek serigne abdourahmane bak ibnu cheikh mohammedul muntakha di ko ñaan suñu borom ñaagal ko fi lol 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 te and ak weer mbokk internet yi ñi xam ñi ngi sétan à travers vers jollof info ye ñi gën seen émission yoonu ci kurla tambalé na fi jollof evangile ak seen xarit seen soppé kan mu lay bay fal tay nak seen animation day yëngu dina day melni ben kaasu kawé ci ahlul bay fal day ndax tay suñu invité ñew dama koy jakkal ak man ak yeen ñaari koy nihmari jalo dal di koy lahuma jalo ginaaw bima len xiaré safon damo kulukum di tudio kulukum ñek la dal ubé gene ak kan amdi mustapha ci bamba sunu assurance ñu dem seen amdi mustapha te ñewat ci plateau bismillah mbok yi serigne bamba jerejeuf serigne bamba jerejeuf serigne bamba jaajeufé khadim rasul jerejeuf serigne bamba jerejeuf Serigne Bamba jerejeuf Serigne Bamba jaajeufé khadim rasul Cheikh Bamba yaay sunu assurance Bamba say ndimbal raw ay finance Serigne Bamba yow lan nu jox sunu confiance jaajeufé ci khadim rasul Am la mo gën am ay licence Bamba weddi la doyna ñak chance Serigne Bamba amo morom do concurrence Mërum Yalla ay Khadim Rasul Wi si la nu gënal audience Bamba donte day palais président Serigne Bamba Côte d'Ivoire Gabon wala bu France Ya nu gënal Khadim Rasul Cheikh Bamba mom no violence Bamba la wote di jëf ne silence Serigne Bamba motax mourid amul tendance nañ sant Khadim Rasul Zagwallu rawna ambulance Bamba Seug deg rawna fréquence Serigne Bamba Njaare ma donon sa résidence Surveye cey Khadim Rasul Tubab yi ñom dañ la daan menace Bamba Bour yi fit ne won dan la offense Serigne Bamba Yore wulon ben défense Budul yonen Khadim Rasul Ya basam ben distance Tubab ya def nañ fa sekan Ok ñoko deggonon Bamba sunu assurance la Bamba doyna seuk wëru way te doyna seuk lak way man moy sama identité ndax lima won dafa leer ndax ci mom rek la jëm te yaakar ko ak kep na di xaar kulukum ka nga xamanteni rek Bamba sa assurance la wala kulukum ka nga xamne rek ya julit la ñi nga ci xaarat bu baaxa baax di la magalat bu wëru wër na stuur dañuy dënda doxantu wat dem séti kan dañuy séti Ali Karim ci kan sante Bamba tay bu ne ndar bob nga xamne sante na Bamba ku ne yëngalé na ko nu ne ñu dem sétani ko te ñëwaat bismillah mbokk yi Alhamdulillah nu sant fi Cheikh Bamba tay ngir mo taxaw julli won fandar banu sañ ko tay Alhamdulillah nu sant fi Ahmad Bamba tay ngir mo taxaw julli won fandar banu sañ ko tay Alhamdulillah nu sant fi Cheikh Bamba tay ngir mo taxaw julli won fandar banu sañ ko tay Batay ragal ko
kon ñoko deggando ko koy Ali Karim gonay ndar bi santé na bamba nu ne kon sante war na kep kuy wote tay ndax bamba tay ñed lepp ba tay lepp tax tay am ñi ciar kulukum ka xamne rek yaangi bëgge Serigne Touba baaxa ba di ciar wa tay suma sir wa makarim akhla ñoo nga xamne sa suné dañuy sante Serigne Touba non lay ciaré sama jëriñ gi nga xamantene ñom ñi nga xam ndaga makarim akhlas alaaji kan non lay ni ciaré bu baaxa baax sa suné dañuy sante Serigne Touba non nak lañ koy défé ci yeen dundaf dañuy dem séti kan mambay lay ci kan sayyiduna mohammed yaay gën gi sang nañ dem séti mambay lay ñëwaat bismillah mbok ya mustafa billahi ya murtada ya muntaka khayarul alamin ya mustafa billahi رسول رب العالمين مامي عبد الله خيار العالمين يا مصطفى بالله يا مصطفى يا مصطفى مجن لغير يا مخديو يا سيد المرسلين مامي عبد الله خيار العالمين يا مصطفى بالله يا مرتضى يا مصطفى خيار دينا لما مولا يا كفي جن بالله بي بلا امام عبد الله خيار العالمين يا مصطفى بالله يا مرتضى يا مرتضى يا مامي باي وسين لا يا امام لاي رحمه للعالمين مامي عبد الله خيار العالمين يا مصطفى بالله يا مرتضى يا مرتضى خيار مجل مجل لغير يا نبي علي قرة العيون مو إمام عبد الله خيار العالمين والله يا مرتضى يا مرتضى خيار مامي محمدو مختار لاي سونو خول ñoko deggando kokoy mambay la ci sayyidina mohammed kokoy sangu sangu yi kokoy geeru geejgi koko la kan kokoy al muhtar ki nga xamni mom lañ tan ki nga xamni lepp mom la te ci lepp ci mom lay soxi go kokoy sayyidina mohammed sallallahu alayhi wa sallam mom mi nga xamni yalla moko ni habibullah xarit soppeb yalla ba mom la yalla def soppem ñun ñu def ko suñ soppe kon kokoy sayyidina mohammed sallallahu alayhi wa sallam di ci xaar bepp jullu ko xamne yaangi bege sayyidina mohammed sallallahu alayhi wa sallam nastut nak duñ ko doyal dañuy dem teje kan njabar karim sikurullah sikan al muntaha mom lañuy teje le père de la nation ñu dem sétane njabar lim def ci al muntaha te ñewat la ilaha la may karim ma falilo ñu ne yaay sunu wasila borom ki nga xamne mom lepp borom ki nga xamne mom lepp mo sañ lepp mo sañ lepp mo xam lepp mo xam lepp mo man lepp mo man lepp sañ nañ ko ñaan sañ nañ ko ñaan barkib sañ bi nak ci barkib sañ bi nak lu ci am lu ci gobe rek gal lu ci gobe rek waxon nañu sun karibay dadday ta def la ngay gën gi bay uba di kër bamba di way muntaha dayna xarnu be waxon nañu sun karibay Bye. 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 Bye
ki mi ngi non ak koy al muntaha du dole basir wan nasir kokoy kan kokoy mbekte mi kokoy xan nga xamni l'islam bam loté mo taxaw tey ko loxom ñukay ñaanal suñu borom yagal ko fi lol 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 te and ak wër diko ñaanal bép njabot serigne touba lol lañ koy ñaanal bép njabot cheikh ñepp njabot mam cheikh rahima fa ñak lol te and ak wër al muntaha nak boko tuddé tuddu nga bép khalifa général ba nga xamni mi ngi ci sénégal di khalifa général yépp ñu leen di siaral bu baax di ñaanal suñu borom yagal fi khalifa général yépp ñu yag fi lol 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 te and ak wër lol lañuy siaré képp ka nga xamanteni rek yaay bëgg di siar bu baaxa baax serigne bara porokhane mi nga xamni ba diwanu porokhane sa suné émission bi dokay téw non lay siaré adama fall ak soxnam ñi nga xamni sa suné dañuy xaar émission yone zikrula dima laaj fumu tollu yeen ngi non ñep ñi nga xam ñi ngi bëggé sen émission yone zikrula ñu ngi leen siaré waat bu baaxa baax di leen safa waat bu baaxa baax di leen dama waat bu baaxa baax té li la indi won nak dañuy yam ak yeen fi ba benen yoon di ñaanal ñep jamm di wax naan serigne soyou daan wax naan gor bu lekké ba kanamam jeex day téy loxom da nak lañu cëral lan ci ay waxtu jeex na kon ni lañuy def rek ba benen yoon daal di koy andal ak yeen fi ci yone sen émission yone ci ko pi jollof info neena len day yeungu day rir ci lu bax dañ koy nekh marilalo lahum bajalo ndax ben kaas cafe le do ci oxlu bayfal du doy ba benen yone bok yalla ñep am jamm.